may leen wasifa suba ngoon nee na du wutoon Amadou Fass moo ko sant taalibe yi ndax buñ jullean fajar bala ñoo lal géewu jàng coow li day bëri mu tënk leen ci wasifa jàmm la moo ko benn ba nag mu ne mooy xabdu mooy sunna mais ñàkk xam gi ñu ko ñàkk xam moo tax rek mu def ko keroog def naa ci conclusion boo xam ne xam naa ne ku wax ci mbooloo am ñu la mere am ñu la gërëm mais billaay dama ko wax ngir yàlla ma ne képp ku Maam Maodo doy tey soo doon xabdu bul tiit te bu la kenn ŋàññi parce que la taxoon defu ko loolu dëñ na ñàkk xam gi te alxukmu yaduuru ma al illati wujudan wa adaman usul la waaw li taxoon bu dëñee rek lam tere woon dafa war a am léegi nag pour terminer Baye booy dégg yenn débat yi dafay mel ni raful malaam xabdu rek la ñun sax duñu wax rafoo ndax rafoo kenn mënu koo dàq moom werante bi kay ci xabdu la ne mais ki bañ a xabdu sax rafoo surtout ñi doon wax noonu Baye lim indi te nga xam ne jublu ci lu may dekkal sunna ma nga commencé ca liqaam takraar qad qaamati salaatu dafa sax ci sunna ma nga commencé ci awqaatul muhammadiya waxtu yi yónnantu wax na ci la julli war a nekk ma nga commencé sax ca mazhab ngërëm diw laa nekk lu ñu war a ràngal borom ngir ak lu jarta ràngal même bu ko defee mën nga koo bañ a def loolu la bàyyi njëkk wax ci usul ba mu pare mu door a ñëw ci sunna yi nga xam ne dañ ko neen yonent alayhi salaatu wasalaam su kàbbaraat balaa jàng day noppi tuuti sëktatu boobu ñu bëri banaan ko su ne wala daalliin dafay wax amiin ñi ànd ak moom ñëpp wax ko wa inna lil masjidi la rajjatan saaba yi ñoo ko wax jumaa ji dafa mel lu yëngatu ba pare bàyyi ne seetlu nañ ci julli ne lu elimaan ak maamun di defandoo yemandoo ca ci julli yëpp mooy amiin ñoo ko war a waxandoo yonent bi ne malaaka yi itam dañuy amiin te ku sa amiin dajeeg amiin ak malaaka yàlla baal xam mbir yi xamuñ ci yonent ko xam tey noo nee na bu ne amiin du gaaw rek inna anzalnaahu comme ni ñuy def dafay noppiyaat as noppi xam nga noppi googu ñi ci gannaawam bu dee julli biral ñu jàng seen faatiha ndax ilimaan duñ xëccoog moom jàng bu ne xataa matla'il fajri du gaaw rek na comme benn njaay déedéet dafay noppiwaat muy ñetti noppi sakataatu salaas door a nag ruko buy ruko day yëkkati loxo muy yëkkati bu ñaareel ndax takbiratul ihram ci la sunna njëkk a yëkkati loxo booy ruko yëkkatiwaat boo jógee ci ruko yëkkatiwaat pour sujjóot boo jógee ci rakk bu njëkk doo yëkkati da ngay jóge rek takk sa mais boo jógee ci taaye digg da ngay yëkkatiwaat mais ni ko sos julli boo jógee ci julli ñeenteel ci rakkab juróom ñetteel doo yëkkatiwaat moo tax Buxaari ne at-takbiir ar-raf'u fi al-mawaadi'i al-arbaati boolewu ci takraar yi xam nga rakk bu ne am na nafsu kii mais nag yi cosaan yi mooy ñeent wax dëgg yàlla kooku yàgg nañ ci lislaam ci réew mi mais nag sunna boobu bi ngay siggee ci rukon siggi bi la pour siggi loolu pour sujjóot bi benn rek moo tax benn yëkkati rek la fii waaw ma gis ko wax moom pour sujjóot yi foofu la yëkkati na moom benn la rek moom daal boo jógee da ngay yëg ci door a sujjóot suñ mbokk cheikh yi sax am nañu koy defee ñoom bon léegi yooyu ay sunna la bon léegi même ba ta kii soo boobu noonu la même jàng yi wax na ci téere bi même sax loo xam ne dara alxuraan yëpp nga mun a jàngee mais sax signalé na ci lu mel ni saaru sajda am ab sujjóot ca biir xam ne boo ko doon jullee fajar boo eggee ci sujjóot ba da nga war a rot sujjóot jóg door a mottali
loolu sax comme am na problème ba am ku doon wax ne julli suba ci dëkk yëpp ñaari rakka la lu mooy ci Misra ñetti rakka la ngir xamul loolu lépp si yooyu sax junñi na ko pour maanaam jëru ko waaw nag ak yu bëri daal am na yu bëri yu mu ci indi waaw ci indi na sa critique na si ay nodd yuñ goreelul yëpp daf ko cee wax loolu nag ba mu ko dajalee nag yooyu yëpp mu ne nag mu def ko onwaan ba nag muy rafoo xabdu ndax moom lu ñuy def la luñ gis nii mu ne ku ko def téere bi mooy tax kenn du la yedd xuloowul xew yedd alors am na bon suñu mbokk Sall wax na suñu mbokk Chérif ñëw dóor teg ca wax ne am na sëriñ bu nekkoon Sénégal nee na ku ko jox xadis bu wér ci xabdu mu jox la téere bi bàyyi waxul loolu ku ko jox xadis même bu wérul la wax bu saxal ne yonent bi daf doon yoor loxoom ci jub waaye itam yëmante naa ko ne ko bu mu ci mer bàyyi waxu ko bàyyi nawleem yi la doon wax waaye nag jël téere jàmbur dugal ko sa ordinateur tuddoo waaja jël argument mais di ko xuloo di ci ñàkki teggin mag ku nekkoon sa xaritu baay loolu du xam-xam nan soo da ngay bës m riwaaye xam-xam daañu ko def ci bës m ci ordinateur ma ne ko bàyyi waxu la bul mer waxu la téere bi 40 nangam bi ñu koy taalif ngeen di xam-xam yi ci Sénégal diine ci Sénégal yëpp mi ngi fees ak borom xam-xam yi kenn waxu ci dara lu waaye ñii tagg nañ ko yow nga toog ba léegi nga naan bës m baax te sëriñ boobu fi nekkoon faatu na c'est vrai mais pour nga xam ne mi ngi fi da nga waroon a bind téere rek ne li mu wax wérul nga xaar ba xam nag lan ngay recevoir c'est ça xam nga Chérif Bay do man fu ko jotoon jot téere mi kay ma may la téere boobu ngi waaw léegi nag li ma ci indi man ci Ibra benn la ci waa Casamance yi la te yaroo kër sëñ Abdou moom mooy nga sa conclusion boobu su ma fekkoon jël téere mi mais waxul téere yi fi du doon de toog naa déglu leen bu baax a baax te ngeen baal ma bàyyi oo na ma nekk ci lalam boobu surur ma fuwaato boobu ma ñëw maa ngi fekk mu préparé scénario bi yëpp pour jàngale bu correct ñaari téere ñaari mujallad ñaari volume moo nekk foofu ci sajal bi ma ñëw mu ne ma seetal téere boobu yëkkati mu ne ma luñ bindi foofu yow yaay jàng ba wax ko te moom moo ko fi def ma ne ko bii mu dëwanal mu ne luñ ci bind ma ne ko dafa wax ne moom lañ njëkk a móol ala zahril basit moo dëwana bi njëkk a móol ci àddina mooy bii mu ne ma seetal xat sàngam ma ubbi mu ne ma jàngal ma jàng xafeeru xabdu ba mu jeex te kat mu dëwana bu ibnu xaasim bi ñuy wax la ba mu jeex amul benn commentaire buy contre xabdu mu ne waaw tëjal jëlal benn bi maanaam biñ mool gannaaw gi ubbil xat sàngam moom koy ma ubbi ma jàng nafsul kalaam bi ko saxal ca fin ba ñu yokk ca wa kaana malikun yakrahuhu yokk ci nekkut ci cosaan bi mi ngi ci waaw gis nga li ma bëggoon woon loolu maanaam waxtu werante day jot ku ragal di yàlla di yokk téere yi te téere mbind loxo la daan doon xam nga kuy jàngalee noonu loolu sew na bés m mun da nga gis loolu booy mun naa nekk sëriñu Malick riwaaye Muwatta Malick nga ko geggeloo bi muy faatu mi ngi naan yàlla mébétoon naa lu ma wax ci dina ji bu dee su ma waxi bopp képp ñu caw ma ci yar boo xam ne su may dajeek yàlla fekk yokku ma dara ci dina ji te mi ngi geggeloo Muwatta te Muwatta moo riwaaye xabtographie mi yi ci des nag ay fiq la yu bari nag wax nañ ko ci parce que ñi nekkoon Medina fekk fii ñi fi mujjoon a nekk ñoo xam yiñ folli non yiñ folli yëpp xam nañ ko parce que am na ku baax ku mos a wax ci rajo Sénégal rahmatullah alayhi naan mbir mi dañ koo man suuxal dama tontu ko ci rajo ko wax ne ko ku ko man suuxal ndax Malik bàyyi na fi Muwatta te Muwatta moom ak Bukhari te fekk yonent mi mën a man suuxal nekk fi kan mooy man suuxal ñu ragal yàlla waaye mbir sunna la kii koy def bi nga koy def kii ko defoon na bàyyi kii koy def man mii ngeen gis yàlla mos na ma ci teral man mii
dama dem Gànna boobu kii la 20 et quelques années rafu malaam daanaka dama ko mokkaloon ñuy wër ak Nasiruddin jazakallahu xeyran wa rahimahu léegi ci dëkk Kofri doo dëkk bu mag jumaa ju mag ñu ne ma fii daal fi la ñu julee timis tey taaliba yaa ngi fii ak ñeneen nag fii dafa bëri xuloo ci affaire xab doog ku rafo ñu julli ba pare rek man maa war a waxtaan sallu kama ra'aytumuni usalli ay riwaayaat ay kii moom daal en tout cas bi ñuy julli man ñi ma dend ñëpp dañ doon sëtlu bi mu paree waxtaan wi ñu noo duggee ñëpp a xabdu maanaam defuñ ko woon ngir werante maanaam ngir yàlla teg ci benn karaama dama leen ko wax ngeen baal ma dama dem ci fa ma dal am benn waay ñëw fa en costume ànd ak jabaram ak mbindaanam ku ci nekk amee benn bébé waaye ne ma yow you came from the old man ma ne ko old man mooy kan ma ne Cheikh Niass ma ne ko Cheikh Niass waaw mu ne ma nag moo ko gërëmal de ma ne ko lu mu la defal mu ne suma jabar ji ngay gis dama demoon bu foog ne du am doom mu ne ma bus doctors and judgment are fail garabu yeeg docteur yëpp amuñ succès ci suma jabar furu ko mu ne ma dégg ne ku powerful la dafa jaar fii ma dem Accra nuyu ko ma Accra xamu fan sax wax ko suma kaa mu ñaanal ma ñaan gu gàtt moo ko mu ne ma jos juróom-ñeenti weer ak nangam lañ ci teg suma jabar am ñetti doom yi ki taalif raf mala moo ñaan googu il faut nit ku nekk xam fa nga toll rek dañ bàyyi mag ñi nag waay wasalaam. maanaam dafa am problème bi posé wu fi mu ne ci monde bi bu fekkoon jullit la ak chrétien du ma ci am kii du ma ci posé question waaye ñun jullit ñi comme yonent mooy suñu référence ak alquran te yonent ba mu wàccee ak léegi beneen yonent ñëwaatut te xam ne yonent yu ko jiitoon cela veut dire kon yonent bi war nañ xam ne moom la mooy ki yàlla yónni te teewut tendance yi moom mu ngi gën di continuer rek lu demee ni tarixa yeeg wala même ñu naan xama siif ak yow yow est-ce que kon du jullit yi am nañu gëm yonent te am lu des. maanaam daal xam nga yonent moom jotal na nëbbul dara parce que nag nit ñi bon ca commencement ba ci jamono yónni ci boppam alxuraan mës naa wàcc ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axirata summa sarafkum anhu di nettali lu xew mooy ko nag fekk boobu ci yéen am na ñoo xam ne ñoom alaxira nekkoon seen xel boobu ñii nag àddina lañ jubluwoon te ñoo ñii ngi waroon yonent bi kenn ki ne man de kum alxuraan rek a mën a wax ne ñun ñii ndekk am na ci ñoo xam ne àddina lañ doon ut ndem booba la wax ba rek toujours nit ñi kay ngóor a kay maanaam laa tajaban li haalikin kayfa tawa bal fajaban li salimin kayfa naja waa ji dafa ne bul yéemu ci ku alako num alako déet ku mucc kay ci nga war a yéemu parce que bon yonent jotal na ba léegi itam ku topp ku yàlla may toofi ma nga topp ci lim nekkoon lu mu néew yaa ngi ci yoon wi waaye nag nit ñi dañoo wute wala yazaaluuna muxtalifiina illa man rahima rabbuka nee na nit ñi wuute rek ci la ñu nekk lu may ku yàlla yërëm rek musal la ci wa lidaalika xalaqahum nag moom moo jaaxal ñu bëri te looloo tax yàlla bind leen diversité boobu boo bëggee roy ci ku baax gis ko soo bëggee ragal ngir gis ko bon nga gis ko ndax ñi ngi fi lan la noonu alors moo tax tànn li manqué bari na lool sax loolu moo tax ahlu sunna ne gëm dafay yokku day wàññeeku lu baax daf koy yokk lu bon daf koy wàññi waaw tendance yu bëri nga gis ñi ci bëri du leen wàññi dara parce que bu seen yéene wéree seen pas-pas wér waaye nag ku créer tendance te fekk yow sa mbiri bopp rek nga ci jublu loolu yàlla du ko faale moo tax laajoon nañ yonent bi
kan mooy mujaahid fi sabilillah mu ne ku fekkee xeex bi xeex pour baatu yàlla jëm kaw yaay mujaahid ku ci des nag leneen lu tax ngay xeex rek doo mujaahid moo tax nag nit war a kii su nga nit ñi lii ñuy di ut ku borom xam-xam bu leen jiiteeg sëriñ bu leen di omat ak nit ñu baax ñu ne loolu la c'est parce que mbir mi yombut waaw xam nga nit moom bu demee moom kenn rek mun naa yéem lu ñàkk fayda mun naa xeeb lu gaaw saa bay booba am gannaaw saa bi tuuti rek am na ku doon wax naan gis naa leen ngeen di woyofal yoo xam ne su doon jamono bu doon Omar wala kii dana oo waa Badar yëpp laaj leen ko bala ceeb bi léegi xam nga je m'en fous si duñ fi jaar moo tax nag nit war a am fu mu jaar gis nga tarixa yi bokkuñ ci problème yi non tarixa yi ñooy problème te boo dégg tarixa rek aw yoon la am na ko ci jaar am na ko jiite mën nga ko vérifier su ne nii tijaan bi mujj jël wérdo wala xaadir yi bu mujj jaayante su buggee référence pour xam ndax waa jii di wax ak moom correct ou non am na ko ba ci cheikh moo tax amul problème waaye nag ku amul dara foo dellu mun ngaa nawlu dara fekk du dara mun ngaa xeeb dara fekk musiba la Aïchatu def lu mooy ndaw su ko romb rek fuddan si xaw a ruube noonu rek mu commenté ko yonent ne ko li nga ci am ci bàkkaar buñ ko laaxoon ci géej gi rek mu kolore ko doo bàyyi jàmbur mu dem fuddan rek nit bu ko yonent waxtu noonu xam nga keroog lay gëj a dem loolu moo tax njiit baax keroog la ko jeex na critiqué na Xadija yonent mer ba ne ko déedéet ña ne yàlla jox na ma koo gën wax fu mu ma ko joxee kii moom a gëm bi mu ñëpp weddee jox ma bi mu ñëpp xañee te ci moom rek laa am doom nag Aysa moom amul doom mu ne rëccu naa ko keroog laa gëj a wax ci Xadija li dafa war a am koy wax bu ko waxul won ko waaw fi mu nii nag tendance yi moom du fi jóg mais na yenn yàlla boole ci tendance bu baax am na jullit ñuy ñaan wax na yàlla bu nit ñuy ànd ci jàmm yàlla nag ñu ci boole bu ñuy tàggoo ñu nekk ci lu baax yàlla nag ñu boole ak ñoom bi jaay rasulillah alhamdulilah rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah عليه جبريل هبط بكل نور معتلي بليل 12 في ويوم الغر بذلك تحرر وارحمنا رحمة تغنينا بها رحمة من السماء اللهم أعنا على ديننا بالدنيا وعلى آخرتنا بالتقوى واحفظنا فيما غبنا عنه ولا تكلنا فيما حضرناه يا من لا تضره الذنوب ولا تنقص المغفرة هب لنا ما لا ينقصك واغفر لنا ما لا يضرك إلهنا نسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا